bi silence Fallou toogal sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant mbooloom ku fi teew ñu ngi sant presse bi yépp di wax rek nii ñoom dañu baax rek di ma cëral mais li fi Lirou Diane def Arona def ko fi Massila def ko fi ñi jël kàddu yépp def ko fi bëgguma fi wax leneen mais ñeenti moo rek laa leen di wax muy police centrale bu Guédiawaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ndax la loi c'est la loi ku ne xam na ni Lac de Guiers police Guédiawaye bu doon seen sago duñ ko jëli tribunalu Guédiawaye juge bi gën a mag doon ko atte bëgg koo atte ndax Lac de Guiers nit ku mag la mais amul kenn koo xam ni mën nga wàcc yoon Lac de Guiers ñaari caabi ñoo ko téye première caabi bi mooy ñi mu yoreel deuxième caabi mooy juge bi kon ñun li ñuy ñaan mooy waa Guédiawaye du ma nekk di détail ku ne xam na ni Guédiawaye kilifa yi ñu ngi dajaloo pour jàppale Lac de Guiers mais lii fi am ci somme am nit ku jël 25 millions teg ko ci loxol Bécaye avant ñuy gërëm Bécaye dañuy gërëm borom 25 millions yi c'est parce que ñu di ko gërëm bu amuloon ngor gu toll ni jël ko jox ko Bécaye Bécaye am ngor gu toll ni woo papay Lac de Guiers wàññi xaay bi teg ko ci loxoom kon tey wax ji dana sore damay wax rek nii li nga xam ni moom la Lac de Guiers yoreel ñi mu yoreel li juge bi di def ba xam ñi Lac de Guiers yoreel juge bi dana def loolu liñ koy ñaan moom miy jàpp te di bàyyi mu dimbali ñu ci Lac de Guiers xool nan lay def ba loolu fi ne mu woo ñi Lac de Guiers yoreel xool nu muy waxtaan ak ñoom ba Lac de Guiers génn liggéey fay ndax mbër yu mag yi nekk au niveau du Guédiawaye nekk Parcelles nekk Tëngéej gi ama neex di wax nekk Yaraax mbër yu am 100 millions kenn ku nekk boo jëloon 5 millions lebal ko Lac de Guiers bu génnee dana la fay te xam naa loolu mu ngi ci xelu mbër yi kon li ma bëgg mooy na lépp rafet ñu ngi sant Massila bu baax a baax te di wax nag Bira Sène man li ma jàpp mooy Bira Sène complexe la Bira Sène maa ngi dégg sànq ku naan ñu ngi gërëm Bira Sène ci salle bi Bira Sène moomul salle bi ñun sénégalais yi ñoo ko moom ñun waa làmb ñoo ko moom tey jii bu ko leeroon ni Diomaye day ñëw wala président Sonko wala ministre des sports 11h la fi Bira Sène di toog mais li mu doon nokk ko def te ñu wan ko ni que nag meruñu Lac de Guiers ni ñu def ba yàlla dogal ñu téye ko dinañu def ay pexe ñaan autorité yi waa Guédiawaye jog yeneen mbër yi jog li fi manqué ñu defal ko Lac de Guiers fay seeni boroom jàmm ni ñooy kon tëgg lu nu làmb li ñuy def daal xam naa ni Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Bare Gueye Ndiak promoteur yi nekk ci biir Guédiawaye dinañ jël li ñu am ñoom Modou Lo jël li ñu am Ama Baldé ñoom jël li ñu am Boy Niang ñoom jël ñun ñii lu ñuy niiw lu ñu am ñu dajale li ñu am dolli ko ci li fi nekkoon ñu fay bor bi Lac de Guiers génn te mbër yi de faire attention nekkuñu ci détails yi à tout moment jàpp nañu mbër dafa def lii dañ ko war a fayal loolu bu mu fi amati mbër yi ni ñu am ngor gu toll ni li ñu am nañ ci yem li ñu moomul nañ ko bàyyi nañu waxante dëgg te yàlla tax Lac de Guiers la gën a xam ni bu nee cëpp te àndandoo bu bon moo yées ci àdduna Lac de Guiers àndandoo bu mauvais la yor ndax problème yi mu dugg yëpp benn sagaru nit moo ko yóbbee mais bu Lac de Guiers génnee ñun dinañu ko teg ci axe ndax Guédiawaye kenn mësu leen a yëpp jërëjëf fu nekk lay ñëwee indi na ci ay aaya yàlla bi muy wax bi muy bind doomu aadama jiital fa dund jiital dee mujj dund yëpp expliqué na ko vraiment comprendre nañ ko ndax aussi tamit ñun ay doomi daara la ci biir ay waxam tamit jàpp na ne lii nattu suñu borom la te mënuñu woon fexe ba du jaar ci moom kon ñun ñëpp nangu nañ aussi tamit nattu boobu mais bu nattu boobu jàllee ba noppi aussi tamit dañ ci war a am tuuti benn jàngat ci ñun ñi nga xamante ne ni dañoo bokk ak moom métier bi bokk ak moom aussi liggéey bi yaakaar naa ne depuis ko bokku lii dalee ba nëgëni bi ay mbokkam taxawee ñun ñi bokk ak moom liggéey bi aussi dañoo waroon a taxawaay boobu nag
am na lu ci am mais dafa des lu baree bari sëñ bi junj na ko sànq ndax depuis affaire bi am ba nëga ni bu fekkoonte ne yéen aussi tey famille làmb taxawoon nañ ni ñu waroon a taxawe tey yéen du egsi fii mais nag xarabuñ kenn xasuñu kenn dogalu suñ borom la mais nañu gën a laxasuwaat ñun ci suñu biir te gën a mën a booloo pour jàppalante aussi ci suñu biir beneen bi ci des waruñu yem rek aussi tamit ci ñaan kenn ku nga nekk ci ñun tey jéen lépp loo yor wala loo xalaat wala koo xalaat te yaakaar ne war na cee mën a jàpp waroon nañ ko wan a woo gaa bari na ci ñun ci woo ci suuf am nañ ci aussi ay promesse mais nag wax dëgg ba tey ji dara sotteegu ci mais li ma bëggoon daal képp koo xamante ne ñeen tey jéen bonne volonté nga nekk acteur aussi ci làmb ji mbaa nga yàgg a bëgge làmb te xam ne lii suñu problème la ñun te xaw nañ ci néew doole nga ñëw dimbali ñu ci ba suñu frère delluwaat aussi ci ak njabootam bu ñu paree ci loolu ñu ñaan état jaarale ko aussi ci ministre de la justice jaarale ko aussi tamit ci fi ñu ko war a jaarale ci lii fi jot a dajee ñun day wax dëgg yàlla maîtriser wuñu droit mais bu yàlla defee jàmm fii ak lundi wala suba vendredi ñu yóbbu li ñu yor ñu jéem ñu cee mën a dimbali ñu dagaan leen loolu ñu ñaan leen li laay war a suul yi ñu mën koo libérer leneen li ci des ñu jël ci ay engagement te xam ne dinañ ko mottali ci kàttanu suñu borom. ndax moom fee mu nekk mënatu koo lijjanti waaye leer na ma ni moom jant bu ko ngelaw uppoon bu dikkee dana ko lijjanti lu bari ñun ñu fi nekk nag ñun ñoo war a mën a taxawee. ak sa tur ak sa sant di wax ni li ñu dajale fii dinaa leeral tuuti kaso importance bi mu am ci doomu aadama. silence s'il vous plaît. importance bi mu am ci kaso tey ki ñu tëj kaso jamono bii dañ ko téye bu fekkante wuñu ko ñun ñi daje fii ci saal bi kan moo ñu mën a wax ndax day dund wala du dund kaso goo man di gis dee lay fanq ndax bu ñu la téye mënatoo dem benn activité am na loola yàllay fegal kaso boo man di gis dafa am lu muy def ci dundu doomu aadama surtout ci xeetu Seyduna Muhammad kon ki ñi fi dajale jombul kenn nañu bàyyi seetaan bi nañu bàyyi def di fësal ndax xalaxal mawt wal xayaatu dunya li yablukum ayyukum ahsana amalan yàlla teg ci ne kul nafsin saa'iqatul mawt teg ci ne kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram ginnaaw yàlla nee na dara du fi des kon dara lu ku fi am dara kenn amul doole kenn amu fi xaalis kenn amul dara jalla jalaaluhu rek moo fi nekk ñi ngi ñaan Lac de Guiers 2 man dama koy wax fu ne parce que man xulil xàq walaw kaana muran dafa am fu ma ko teg ba ci samay waxtaan dama koy wax du ma wax ni sax dafa am defet parce que defetam boobu dañ ko war a saytuwaat kon mooy mbër mi gën a riis palmarès waaye mooy mbër mi gën a néew ay taxawu nañ koy wax ndax dëgg du romb ay nopp lii warul woon am. waaye tàccu leen ko waaye tàccu leen loolu waaye parce que xamal tax lii warul woon am waroon nañ koo waxtaane buñ ko waxtaane woon lii am nii du am maaso spécial Alaaji Bekaay Mbay kilifa loolu lañ koy doyee comme nii jaw def ak liiru jaan def gis nga dëgg du romb ay nopp bu ñu bàyyi ba nit ab problème ñuy jóg première responsabilité bi mooy CNG fii ñu koy defee parce que tey waroon nañoo taxawu Lac de Guiers ba lii am nii du am parce que ñoo couvrir Lac de Guiers ñooy dagg xaalisu Lac de Guiers ñoo ko wutal assurance kon na leen seetaat làmb ji man gisuma président CNG gisuma secrétaire gisuma kaneen ana làmb ji ñun buñ ñu xamee tey ban man di sant yàlla di dimbali jaami yàlla yi grâce à mbërum làmb kon na leen respecté bu mbër amul woon CNG du am fii ku fi siiw wala nga wut looy jaay ci làmb ngay jaar fii ñun ñu fi taxaw ñëpp ñu naan pourtant diwa nga ne le sëriñu diwa nga ne le sëriñu diwa nga ne le ay doomi jàmbur ñooy summeeku ñu am ko ci seen image kon na leen delloo njukkal ñiy summeeku di bëre te xam ne ay doomu aadama lan mën nañoo agressé ji mën nañoo dem defi leneen
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa jërëjëf barakaatu. tàccu leen ko waaye jërëjëf. di gërëm di sant mbooloo mi nga xamante ne ni tey jii ñoom ñoo fi daje. Babacar si boobu ma gis fi waa Pikine ma gis fi waa Parcelles gis fi ñëpp mu doon loo xam ne lu rafet la ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi mais tey sama yaram dafa daw lu tax sama yaram daw mooy champion bu mel ni Lac de Guiers bu ñuy jël tey mooy meilleur leader Sénégal moo fi gën a riche palmarès tey su ma gisee tey ñu taxaw di wut ndimbal te làmb am kattan boo xam ne tey bu ñu concerté woon tey mbir mi warul yegg fii ba ñuy wut ndimbal vraiment lii nattu la day dal ku nekk barki Seydina Mohamed mais nag bàyyi nañ ko ci loxo suñu borom bi nga xam ne tabaraka wa taala bi nga xam ne moo mën lépp ñu ngi bi nga xam ne moom vraiment bu làmb amee yenn jéego yi moom taxaw na ci muy avocat wu làmb ñu ngi koy woo lii nga xam ne moo ci des na ko mottali Lac de Guiers génn fee mu nekkoon dellu ci ay entraînement am parce que Lac de Guiers symbole la légende la wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi toog ci salle bi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw man kontaanu ma quoi non non ndax tey ñun li ñu dal man Tëngéej laa dëkk man dëkkuma Géejawaay de Tëngéej laa jóge dama demoon entraînement damay doog a yeewu Fatma moo ma woo wax ma ko démb ma ne damay ñëw assister li tax may assister nag lenn rek la muy jullit laa Lac de Guiers jullit la dëkkuma Géejawaay ay adversaire laa fa am Tëngéej la ma dëkk tey natt boobu bu ko dalee ñun lu ñu war mooy quartier yi bari na fii gisuma fi koo xamante ne Parcelles xanaa kenn laa fi gis muy Serigne Ndiaye amul waa Pikine amul waa Ngor amul waa Yoff amul waa Yaraax Pape Sarr waa non boo dégg Pape Sarr mooy Géejawaay dëgg la mooy Pikine dëgg la mais maanaam mbëri laa tax muy wax waroon na may ñëw assister fii ñëpp a nekk ci contrat ñëpp a nekk ci contrat ñëpp a nekk ci contrat di bëri di entraîner di dallu di récupérer am de Lac de Guiers deful yëfu njublang de natt bu jóge suñu borom dal ko rek la te mën naa génn léegi man mu dal ma baa mu dal keneen te lii am importance mooy yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na li nga yéene sa bopp yéene ko keneen ne nga mën a doon am jàmm am jullit buñ ko seetaanee suñu bopp lañ seetaan gi ara Géejawaay li ñuy wax Géejawaay benn bopp nañ jóg autorité yi nañ jóg jàppale booy bi mu waaye tàcc leen loolu waaye am na solo. fii kenn mënul suñu borom rek moo man fii ku yàlla teg loxo moo fi ne ak ku yàlla dimbali mën na nag laay waxee yéen Géejawaay rek waroon naa mën a soutenir Lac de Guiers mu génne moo dëgg laa wax man du ma fen dëgg la man kenn joxuma dépense man maa jox sama boppam dépense mais dama ne la Géejawaay rek laa la wax waxuma Tëngéej waxuma Mbaa waxuma Pikine waxuma Parcelles dama ne la Géejawaay li fa nekk waroon na mën a jàppale seen doom ndax Lac de Guiers xamaluma ko dara de fa dëgg neex yàlla ndax li ñuy gisante bari moo juumu ñaari yoon laa ko mas a gis si àddina jaxran nii kon donc li am solo mooy weere ngeen torop yéen waa Géejawaay waaw non da ngeen weere man waruma woon a ñëw fii toog naan damay am lu may communiquer waruma man Tëngéej laa dëkk dafa sori damay taalal sama oto dem ñibbi mais Géejawaay dama na la ñoom rek kese day duggoon génne duggaat génne barki yonent yàlla mu mat waa ji génn. jërëjëf tàccu leen ko jërëjëf.